salaamaaleykum. salaamaaleykum. yaa ngi si jàmm. waaw. adjoint au maire de la ville de Dakar. investi sur la liste nationale. kon loolu nee na. salaamaaleykum waa Wakam salaamaaleykum waa Ndakaaru àdduna Sénégal gépp wërngël képp man la adjointe au maire de la ville de Dakar Binta Gueye investi sur la liste nationale du 8e maa ñëwoon tey di voté si bala ñoo wax nag dañuy baalu àq Wakam gépp nag waaw parce que xam ngeen campagne dafa métti da ngay tympaniser nit ñi lu ne nga dugg ci di leen yee ay heures yu kenn porte à porte ñu ngi leen di jégalu lii nag danaan waroo dem nag waxe ma dem dej taali tey foog jël la am tey nag dañ bëgg rek jël waa Benno Bokk Yaakaar loolu moo ñu indi woon tey ñu voté ñu ñaan ka rek loo xam ne ñaan yàlla sunu borom yàlla ñu yàlla may ndam te mu nekk ndam loo xam ne wax dëgg yàlla comme ni ko gee tout est calme mu continuer nii mu bañ a am histoire parce que Wakam benn bopp la kenn mënu ko xaar ñaar te xam naa comme que nag campagne bi kenn xeexu fi kenn xuloo fi bi moom góoma ne dinañ fi xeex dinañ fi xuloo te ñi ñaan yàlla na Yewwi Wallu bi gagné liste ba yàlla def ñu Wakam am fa ku leen fa tegal tànk sa assemblée waaw sonn nañ trop mais yàlla baax na daal mais ñu ngi gërëm ñëpp képp ku ñu àndaloon si coalition bi ñu ngi lay gërëm ñi xam ne ñoo doon def campagne bi depuis le 10 ñu ngi leen di gërëm les grandes dames de valeur yooyu à toute la coalition Yewwi Wallu ñu ngi leen di gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp baalu nañ àq ñëpp di gërëm nag suñu siégeants yi wax dëgg yàlla sonn nañ 6 heures ba tey ñu ngi fi ak les mandataires kon nag di gërëm tam Jama TV jàpp na si affaire bi suñu gars yi ñoom Mouhamed tax ñooñu yàlla baax na yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla dolli ñu sutura ba victoire bi feex ay 18 heures 19 heures rek ñu ne fi Yewwi merci beaucoup